2023 dina doon at woo xam ne at bu dal la, at wu teey, at woo xam ne nun ñëpp dinañu mànkoo ànd accompagner li fi nekk mu jeexal, ñu dem ci élection ñi war a bokk yëpp bokk, askan wi seet ku leen doy ñu ne kii moo ñu doy, ñu avancé. lii de moo noon sama gént man, loolu la ñuy doon ñaan Sénégal, moom la ñuy ñaan Sénégal sax, waaye loolu dafa dépendre ci kenn muy président Macky Sall. ba tax ma ne leen nag man de li ma jàpp mooy 2024 du doon at wu 2023 du doon at wu yomb. discours yi bëri na te jaratu ko. la may wax nag man askan wi mooy nañu takk suñu ndigg ba mu dëgër préparé xeex ak Macky Sall. bañu ma ku ma ne nitu fitna laa de, parce que nit ñi boo leen toppee ñoo lay yeew jaay la ba pare toog fi ñu toog di commenter. man askan wi laay waxal rawatina yéen ndaw ñi parce que ce qui est en jeu 1 an moo ci des, wax naa ko fi waxaat ko fi, pour ñu mën a jëlaat suñu destin en main. waaye nag pexe Macky Sall mooy du ñu egg 2024 nu muy def ba casser tout ce qui est opposition avant 2024 moom loolu moom ci loolu la nekk. Macky Sall mënul xamul lu dul lu yàlla dogal, waaye lu dul lu askan wi seetaan. te li fi xewoon 2021 wane na ko. moo tax ma ne askan wi man de li ma gëm nañu waajal xam ni dañuy jàmmarloog Macky Sall ak njabootam. man loolu laa gëm. bu wonee leneen nag ñu fekk ko ci, ndax ñun Sénégal rek la ñu am. bu wonee jàmm ñu fekk ko ci jàmm. bu delloo ba yàlla fëgg xelam mu dellu si xam ni kenn la ci doomu réew mi, ñuy 17 millions ñu tàllal ko loxo xool nu ñuy defaree réew mi, nu ñuy defee li gën ci réew mi. waaye bu dee dëggatiñu joggatiñu liquide ñu ñun ñëpp toogaat fi nag waxuma la pour 3e candidature, waaye modifié waat sax constitution bi pour def mandat à vie, na xam ni jaral nañu lu ëpp lim ko jaral.